gànjaru la loo xamante ne na ku nekk xàmmee loolu ci sa morom ngir ànd bi mën a yomb waaye booy xool ci sa morom loo xam ne da nga yaakaar ne ak matadi la lu ko ëpp mi ngi ci yow te suñu borom moo la suturaal ba kenn gis kon loolu daal Mbàkke dama koo jàngee ci saw doxin ba nga xam ne fi ñu toll nii dama bëgg nun ñi ñëpp nag mu xam ne ñetti taxawaay moo taxaw suñu kanam ginnaaw liggéey rek a nekk suñu kanam liggéey bi moom li ci jiitu mooy ñoo ngi ci weeru tabaski xasida gii ñu jàng buñ la ko nuyoo faskurullah fi ayyaamin maadudaat suñ la ko nuyoo xam nga ne matale na sëkk fan yi nga xamante ne màggal suñu borom ak jéggalu ko ak di ko takbiiral ak di ko sant loolu moom mooy di ci gën a di suñu borom gën a taabu kon suñu jotaay bi bu ñu ko nangulee na la ko fay yow lépp yaa ñu ko defal ñaareel bi itam buñ ci jógee incha allah ci bis yi nga xam ne moo ne suñu kanam weeru muharram am na liggéey yu ñu daan ànd ak yow Mbàkke waxtaan nañ ci ak suñu bokk yii yëpp
muy benn nga xam ne liggéeyu njaareem bi ak liggéeyu Hijri na Muharram incha allah nañ ko fas yéene ànd ak yow. màggal gi nga xam ne moo taxaw suñu kanam nag tàmbali nañ koo xool ci anam yëpp li ciy firnde mooy tey jii dinaa la nuyoo xamal la ne la Hizbut Tarqiyyah gépp nuyoo nañ la tey jii juróomi téeméeri xar yoo xam ne xar yi màggal la ma nga fa yeewee soo ko soxlaa suba wala nga soxla ko waxtu wu la soob rek waaye xamal ne xar yi màggal la loolu kon tamit ñu ngi koy sante te it duñ ci yem ndax kenn ku ne loo am sëñ Tuubaa ko moom kenn moomu dara ñun xam nañ ne sëñ bi dañuy sagal rek waaye lépp moo ñu ko defal kon loolu tamit ci wàccaay wi la bokk la ca des mooy Cheikh Saliou Mbacké mu tedd ma daf ñu daan jàngal ne saa buy wootee màggal gi da ci daan tegaale gàmmu gi njàng moom nag daa mokk kon tàmbali nañoo xool it gàmmu gi kon loolu lépp ñoo ngi koy ànd fas di ñaan nag suñu borom yàggal la fi defal la ak wér ndax tey jii lu Seydina Omar defaloon ci jullit ñi rek defal nga ñu lu ko raw busra li ahli sama wal kullu yaxtaaru toog sa toogaay bii li tax sax ñu gën a bëgg dongo yi ñu xam ne bu ñu yemoon fële bañ a agsi joxe gu ma loxo de Mbàkke tey jii li ma gën a loon nit ñi ñëpp sax ñu leb joxe loxo bi te ñaan suñu borom fayee ñu ko yadullahi fawqa aydihim ñu jël li addi yi yaa ngi nii lii lu ñuy nuyoo la sëñ Moustapha téel ñu ko